xam ne ñoom ñëpp dañuy liggéey di ko indi ci daara ju mag ji te loolu yi lépp nag mi ngi ñeel sëriñ bu mag bi te loolu mooy sëriñ Mahmadan mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi mboolem jëwriñ ñi kër Cheikh Madiba. kon mu mel ne ngir dikkanteeg waxtaan wi màggal gi day la ca ëppoon moom def nañu ko màggal gi moom la ca ëppoon def nañu ko waaye teewut nag nuy sàkku ci ñëpp nu toog ba déglu jaajeen jëf ja ngir nit kat bu jëfee ba noppi yàlla na bala moo dem mu xaar jaajëf ja waaye li waroon lépp ci màggal gi moo di def nañ ko ba noppi te def gi ñu ko def nag moo di màggal yaari xeet rekk la ñu ca xam genn màggal ga mooy sant moom la sëñ Tuubaa defoon ca njaareem digaloon ko itam ñëpp ne ma ko ñëpp defle ñaareelu màggal ga mooy ga ko Cheikh Mouhamadul Moustapha defaloon te defal ko ko fii ci Touba te loolu ab ñaan la gannaaw màggalug sëñ Touba ga doon ak cant ca njaareem ak màggalug Cheikh Mouhamadul Moustapha jëm doon defal sëriñ Touba fii ci Touba te mu dig ñaan geneen màggal gu fi amati ci buntu këri njabootu sëriñ bi wala ci buntu këri seexi sëriñ bi bisub màggal lay doon bu ànd ak ñaan kon tey jii bisub màggal la ak ñaan màggal ak ñaan nag yedi ponkam moo di jàng alquranul karim xasida istighfar ak salatu ala nabi macha allah la ñu ci def bari na lool te commission culturelle bi liggéey nañ ci xëy na bu fi xajee daañu ko def la ca toppaat mooy jàng nañu xasida ci durus jàng nañu xasida ci yëkkati na ko bokk déggandoo def nañu ay bernde leel ci jaame yàlla yi yéene lépp nag Cheikh Madiba Sylla ak njabootam nga bu jiitu nga tedd nga jiitu yàlla leen saa borom jotale defal ko ci seen téere yiw njabootam gi fi des yàlla leen saa borom sàmm ba ñu àggale seen yéene ci barke Cheikh Madiba mu mel ne kon dafay def kaddu yi nga xam ne ci cérémonie bi mooy tëjtali te mooy kaddu yi sant rek ak gërëm ak ñaan ak soññee loolu rek la war a doon mu mel ne kon dañoo war a jox Serigne Malick Faye imam Malick Faye dañuy jox imam Malick Faye délégation yi nga xam ne jot nañu fee ñëw te ñenn ñi doon nawley sëriñ bi ndax seen imam ak sëñ Madiba àndoon liggéey ba wala boog section yi nga xam ne teew nañu fi ak kilifa yi nga xam ne teew nañ fi li fi xaj feek ñuy julli timis incha allahu dina ko fi jàllale su fekkee ne jeexal na te noddaguñu sëriñ Bara Diop dina wax ci turu fédération bi su jeexalee sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane dina ñëw teg ca ay kaddu bu noppee kilifa yi danañ ca teg seen i kaddu ñu soog a sant ñaan yeweeku maa ngi tuub tey jéggalu kon imam Ali kaddu gaa ngi bismillah lu ci des nag ci aji jotal ji matadi rek a ko waral noo ngi tuub tey jéggalu salaamaaleykum. barkeb borom Touba barkeb Serigne Madiba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ولتكمل حقدي وحلمي وشحني وارفعني يوم كلها يا معيني صدق لساني نوّر جناني صفي أماني وسد بلاي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam waaye nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem muy asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi sëriñ ma muy seen addiya yi nga xam ne ñi ngi ko doon dajale ci yeneen gox yu fasanti ko andi ko fii ci liggéeyu fédération bi mu mel ne bu ñu waxee fédération bi rek mooy ki nga xam ne fépp fu ab bànqaas nekk di liggéeyal kër sëriñ Madiba rek boo dajalee say addiya foofu ngay indi soko fa mooy fédération sëriñ Madiba bi mu mel ne nag am na ci ay section yu bari yoo xam ne kenn ku ci nekk jaayante nga sa diggante ak Serigne Madiba la nga dajale mu néew mu bëri nga andi ko boole ko xeet ko lool joxe ko ci liggéey bi ñu defal la ko ci liggéeyu Serigne Madiba bii ñooñu nag lañ am ndigal ci jëwriñ Baye Bara Diop parce que yéene jàllale comme niñ ko daan defee saa su ne mu mel ne sous-section yi nga xam ne moom lañ fi bind yëpp fas nañ ko yéene lim bu ñu ko waxtu yu mayee bi nga xam ne moo ci jiitu
mooy sous section forage bu Baylaat soxna Aïssatou Sylla jiite ko ñoom it andi nañu fi seenub liggéey ñu leen di sant bu baax te di leen gërëm. section bi ci topp mooy sous section Daaru Rahman Sylla soxna Cubba Njaay jiite ko ñoom it andi nañu fi seenub liggéey ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. waaye section Mbacke Bari sous section bi nga xam ne moo nekk Ndiané Serigne Bassirou Diop jiite ko ak section Chandatou Serigne Diba jiite ko mu mel ne section Chandatou boobu noonu la ñu taxawee tamit ci daayira matériel bi Serigne Madiba ba lépp loo xam ne jaayante woon nañ ko seen diggante ak Serigne bi rek ci daayira matériel bi ñu defe ko ni mu waree. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mu mel ne section Umul Xuraa Serigne Bara Sey jiite ko moom it noonu lañ ko defee ci matériel bi waaye noonu lañ ko defee tamit ci fédération Serigne Madiba bi mu mel ne section Daaray Siin Serigne Ousmane Faye jiite ko moom it noonu lañu ko defee tamit ci matérielu Serigne Madiba bi noonu lañu ko defee tamit ci daayira fédération Serigne Madiba bi mu mel ne liggéey bi moom benn la. section Ndofane Mouride Serigne Ndindi Ndim jiite ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom it noonu lañ ko defee Serigne Abdou Faye Ndim moo fa nekkal daayira matériel Serigne Madiba moom it noonu lañ ko defee ci daayira matériel bi. section Mbacke Bawol Serigne Abdou Ndiaye jiite ko section Ndakaaru Serigne Bara Ndim jiite ko ñu koy wax Xurwa Serigne Bara Ndim moo ko jiite moom it noonu la ñu ko defee ci matériel bi waaye noonu la ñu ko defee ci fédération Serigne Madiba bi. section Ndindi Serigne Ibrahima Sylla jiite ko Serigne Mor Gueye Safut moo fa nekkal daayira matériel bi moom it noonu rek la ko defee. sëti Serigne Madiba Sylla yi ñoom it andi nañ seen liggéey fédération bi ñoom xam naa ne du ma sori ci ñoom bu Baye Bara ñëwee rek dan la andi ay cantam ci ñoom bu baax a baax ndax dafa mel ne jëmm ji xeebu na lool ci cant leen ñoom. section sëti maam Xaliwu Sëy Serigne Ndiaye jiite ko ñoom it andi nañ suñu liggéey. section Kër Baye Laat Serigne Talla Diop jiite ko waaye section waa Kër Baye Jibi Dia Serigne Dia jiite ko waaye section Ndakaaru ca Colobane Baye Sam Diop jiite ko ñoom it andi nañ seenu liggéey. section Touba Ndille nekk fële ca Saloum Serigne Moustapha Dione jiite ko ñoom it andi nañ fi seenu liggéey ak waa kër maam Babacar Lo Serigne Ibrahima Lo jiite ko ñoom it andi nañ fi seenu liggéey. mu mel ne section yooyu nga xam ne ñoom lañ fi lim mooy ñi nga xam ne jotal nañ seenu liggéey ci kër gi jaarale ko ci fédération Serigne Madiba bi waaye jaarale ko tamit ci matériel Serigne Madiba bi ba lépp loo xam ne si nii lu ñu waroon a def la ñu def ko kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. mu mel ne Serigne Modou Ndiaye Diop dinaa addu tuuti ay kàddoom yoo xam ne bu ñëwee moom it li ëpp ci leeral gi dina ko def. muy sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci daayira matériel u Serigne Madiba bi ndax daayira matériel bi
dafa am lu ñu jaayante woon ak kër Serigne Madiba li ci jiitu mooy dañoo façon yéene njabootu Serigne Madiba yépp nekk benn rawatina ñi nga xam ne ay ndaw lañ te ku ne xam ne ndaw mooy aveniru réew ndaw moo yor ëllëgu réew looloo waral daayira matérielu Serigne Madiba lu jiitu ci lim bëggoon mooy njabootu Serigne Madiba gépp nekk benn nga xam ne ku jóge ci dëkk dem ci dëkkub Serigne Madiba kër goo njëkk a jot rek dugg fa fanaan def fa loo bëgg a def ndax ñëpp benn la ñuy doon. li ci topp waxoon nañ mbooloo mi tamit ne bëgg nañ lépp loo xam ne luy jumtuwaay la te kër Serigne bi di ko soxla daayira matériel Serigne Madiba bi dox jëm ci fexe ba loolu lépp yemb ci kër Serigne Madiba mu mel ne nag booba ak léegi def nañ ci ay jéego yu am solo yu am solo ndax mu mel ne waroon koo jàllale insha allahu rabbi bu ñëwee dinañ ko jàllale kon ñi ngi jégalu bu baax a baax ci kaddu yi di wàcce suñu kaddu foofu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah xam ku tedd ga nga xam ne ñoo dawlu njabootam gi fi nekk yàlla leen sa borom sàmm aar leen ba ñu àggale seeni mébét ci liggéeyal Cheikh Madiba ànd ko ak taalibe yi ci barke Cheikh Mamadou Moustapha al Karim kon day mel ne Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane moom la ñu war a jox kaddu mu ñëw tënkal nu aslëf rek ci dunduk Serigne bu tedd boobu nga xam ne moo di Cheikh Madiba maa ngi delluwaat di ñaan nit ñi ñu toog dana ko tënk xam naa ni bu noppee sëriñ bi sant mbooloo mi ndax damay wax ne liggéey ba sab liggéey jeex nga dem te xaaroo fa ka la doon liggéeyal ne la jërëjëf ëpp naa def kon rek waaye nañu xaar ñaanuk sëriñ bi ndax li ci des néew na lool sëñ Ahmadou rek mooy def ab soññi mooy defu pàttali bu noppee sëñ bi sant mbooloo mi ñaanal leen yewi leen te loolu defe naa yeggul ñu ngi leen di jéggalu nag ci xataay yi ak yoon yi sori ak guddi gi waaye jar na ko ndax ba Cheikh Madiba rañaane fii wuti gànnaar foofaa gën a sori gën a metti ba muy nekk ci yéen foofaa gën a sori gën a metti ba ñuy sañcaat Touba fii jumaa ji nekk mook Cheikh Mamadou Moustapha loolaa gën a sori gën a metti sunu maam ya ak sunu wayjur ya àndoon ak ñoom ànd ak moom di sañc dëkk yi mës a sañc yëpp nekk ci biir xur ya dédd ya loolaa gën a metti kon lii ak cant rek la nanu ko xaar li ci des bareetul insha allahu kon ñu bokk déglu sëñ Ahmadou Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullah yor kàddu njaboot gi di siyaar bu baax sëriñ Abdou ñu nekk ci bopp sët yi di ñaan ñëpp suñu borom dolli leen a sàmm dolli leen a taxaw ba li leen mag ñi bàyyi ñu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét di barakat Cheikhul Khadim di siyaar bu baax nag kilifa ak njaboot gi di sëñ Moustapha Mouhamad yal na yàlla taxaw yàlla aar te sàmm barket Cheikhul Khadim di jëkkante ak waxtu wi yëkkati sunu kàddu mu jëm rek ci kàddu fàttalante kàddu soññante kàddu laayante biir mu jëm ci taxawaay yu am solo yi nga xamante ne ni mag ñi doon nañ ko taxaw démb ak bërki démb muy taxawaay yoo xamante ni nii li xew lépp ñoom ñoo ko waral ñu war leen a fàttaliku ci ñaan fàttaliku leen itam ci fàttaliku leen ci ñaan fàttaliku leen bu baax a baax itam ci seen jikko yu rafet yi nga xamante ne ni moom la leen suñu borom joxoon ngir nu man caa royee ndax lool rekk lay jariñ loolu yi nag lu am solo la lu mat a bàyyi xel la lu mat di bari la ndax fii jamono ju toll jamono ju yàqu lañ ne yàquteg jikko yi ak suufeeg jikko yi ak ñàkk xajonte gi ñàkk a mën a ànd gi foo ko natt ëpp na loolu war naa tax nu gestu tuuti suñ gannaaw xool mag ñu baax ñi nga xamante ne ni
ñoo tàmbali woon yëpp ba mu agsi fii ñu dëkk seenu gent yor seen ndono yor seen deret di tedd ci seenub liggéey di ci sagu ñu leen di fàttaliku ci ñaan di waxtaane itam seen jikko ndax toujours day wax ni mag ñu nun ameel nañ leen bor suñu wéetee war nañ leen a ñaanal bu nu wéttali ko war nañ leen a waxtaane ndax li fi nekk lépp nooma noonu mën na noo waat ni li fi nekk suñu ngóor a indiwu ko suñu yafu si te mënu ko yàq kon ña ko liggéey mat nañoo bàyyi xel bu baax tey jii nag di benn bis ci bisi jàmbaar yooyu yi nga xamante ne ni ñoo daroon Sëñ Tuubaa kenn ci góor yàlla yi nga xamante ni ñoo jaayante woon wan lépp gannaaw dëgmal sëriñ bi ba su borom ci coobareem melal leen nii mu leen melal loolu waxtaane seenu dund yey na bu baax a baax ngir ñu mën a roy ci seeni jikko roy itam ci seenu doxalin ndax loola rek lan mën a jariñoo ci ñoom dangay wax nag ni mag ñi jumtukaay yi ñu doon liggéeyee mi ngi ñu bàyyi lañ amoon ca liggéey ba yóbbu nañu kon li ci des mooy am yitte am pas-pas ak pësteef ngir mépp suñuy jéego ci jéegoy mag ña tey ñu tànn ci mag ñooñ yi sëriñ Madiba Sylla tey di ab bisam liñ fi yendoo ñaan ci alxuraan ak xasida istixfaar salaatu ala nabi yàlla na ko suñu borom nangu te àggale ko ci téereb jëfam ak mboolem bokk yam nekkal foofee ca barsàqul Muhammad yi ñëpp suñu borom defal ñëpp yërmaande yi biir suuf ak yërmaande barkeb Sëñ Tuubaa li tax ñu mat a waxtaane nag mooy li ma doon wax léegi mooy fi jamono ji toll wolof day wax ni fu ndox daan taa boo demee fekk fa teppal ma ni loolu kersa la loolu ak dellu gannaaw la loolu ak ñàkk dox la fu ndox daan taa nëga ni boo demee da nga war a xuus waaye wër ta toll ci teppal raxasul bool fajul aw mar day tilimali sër te ci ngiis la jëm mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon ci ak tënk ndax xataayu waxtu wi dañu tënk rek mooy exemple yi ñu jël yëpp ci sëñ Madiba lañ koy jël mu wuutu fi nag mboolem mag ñi àndaloon di liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax ci wenn rek lañ nam muy Sëñ Tuubaa kon nit la koo xamante ni dañ koo tànnal ab juddu nag boo gisee ku koy xebat da koo amul waaye ci mbir mi la bokk lu am solo la lu mat a bàyyi xel la Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani moom day mi ngi bàyyi koo ci ay askan yoo xamante ni ñu tànn lañ kenn ci ñoom koo xamante ni diine mus na koo tilimal wala ngor amu ci loolu dal na kii nga xamante ni moom lañ toog ci ab ëttam loolu itam liñ ci jublu rek mooy génération yii toll ci samp kër ñu jéem koo roy xool bu baax a baax fi ñuy teg seen tànk ñi ñuy àndal ñan la boo bëggee njaboot bu baax da nga koy teel a fàgg ndax mag ñi dañoo wax ni doom ba mu juddoogut nga koy yar waaye boo xasee xaar ba mu juddu nga bëgg a tàmbalee yar tëna la ndax am na ci jikko yoo xam ne ndono la ci deret la nekk te wala fi dañuy wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur loolu moo tax bu mat a bàyyi xel bu baax a baax moom nag ci askanu Kokki la bokk ak Ndaam buñ nee Ndaam mooy yàlla xujja kumba mi nga xam ne doomi xujja kumba say la ak Ali Sanaba moo jur Aminata
moom saa xewar Fatma mu jur Marema muy waajur sëñ Maxtaar Marema sëñ Maxtaar di waajur sëñ Madiba Sylla loolu lu am solo la ndax famille boobu day famille bu yaatu boo xamante ni mënoo tudd Sénégal te tuddoo leen te lañ leen di tuddee ngor la ak diine su ko defee nag su yàlla dogalee nga bokk ca war ngaa xam sa bopp bu baax a baax ci xam li nga war a def ak loo wërta def fi nga war a dem ak foo wërta dem ndax bokk yi may wax ni bu yaramu neen daganoon am na ñoo xam ni tëñ ju waru leen loolu nag ku xam fi mu bokk moo koy xam lu ko mooy da nga teg sa tànk foo ko warutoon teg su ko defee nag sëtub Matar Ndumbe itam nga sañcoon kokki te Matar Ndumbe li ci sëñ Tuubaa wax doy na boo demee ci Gesaw Sapoorul Atuuf sëñ Tuubaa nee na mooy sangu ku mu jamonoon teel ci suufu Kajoor bi mu fii nekk loola lu ca bàyyi ko te xam boppam man na dox bu soree sori ndax bokk yi damay wax ni aw xal bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon aw xal su fekkee am nay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon bokki ay xal mooy këriñ su amee ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon waaye ab sëriñ itam bu amee ay bokk teel bi te am taxawaay tuuti ci kanam mënees na koy tudd fu soree sori ndax yoon wi yoonu itte la ay at mayewu ci dara yitte rek moo ciy maye dara cër yi ba léegi ñu ngi des di ko séddale yàlla li muy joxe li muy bari bari am na cër yu amagut boroom kon sunu góorgóorlu yaay na jaadu na kon ci bokk yu baax la bàyyi ko muy ñooñi ma tudd ndax buñ tuddee xarimaam tudd soxna Aminta Lo tudd Cheikh Mouhamadul Moustapha tudd Cheikh Mouhamadul Lamine Ba suñuy tuddee ndaat tudd Massamba Gàdd tudd sëñ Mor Diandam tudd soxna Lo Diop tudd sëñ Mbacke Mohamed ak Cheikh Abdoul Fattah bokkuñu ay génération waaye génération bu ci nekk ña ko dund marqué nañ génération boobu sëñ Bay Fallou nag danaan wax ni course bu ma fekkewul mënuma caa jël pee waaye course bii ma fekke bëgguma ci deuxième su ma dee tudd mag ñi looloo tax may wax mooy noonu laa bëgg nu am jom te am ngor jéem a sàmmal mag ñi seen noonu te loolu dara jiituuti mooy nu boole suñu bopp takk ko mu doon wenn say ndax fii moom li fi nekk liggéeyu jenn jëmm képp la muy sëñ Madiba ba muy la ko say du liggéey kenn ci ñun juddoo su banque bi yaatoo tasaaroo ba kenn ku ci nekk gis ci sa bopp ba dàpp ni lépp yow a njuumte la loolu moom la bëgg nu bàyyi ko xel bu baax a baax ba tey ci bokk yooyu yi ma doon tudd bu ci tuddee Penda Buya tudd Binta Jaxate ak Marème Binta soxna Mbàkke Jaxate Sëñ Adi Touré donte bokkuñu ay jëwriñ waaye ku ko fekk fa mu nekk naw ndax diine Marème bi soxna si dem Fuuta da ko yóbbaale ca wóoramaat yi njaboot gam fa njur mu njabootu soxna astulooy ñu ngi ci biir njaboot gi yooyu yëpp dafay wane rek yaatu gu njaboot gi yaatu ñooñu itam am nañu ay doomi bàyyi Modou Maam soxna Fall mu jur soxna Fatima Modou Maam mu jur Cheikh Mouhamadul Bachir naka noonu itam Mayib Balla mu jur Awa Balla Kumba Ñuul mu jur sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla naka noonu itam soxna Fati Issa mu jur maam Thierno ak Aminta Mbacke ak Fatimatu Bint Aminta Mbacke moo jur soxna Fati Lo di waajuru sëñ Abdou Khoudous moom Mbacke Kajoor di nit ku am maanaa ku am fulla maam sëñ Abdou Khoudous moom yi rek fi mu nii dund na ba génn àdduna maam bis bi set ceebu yàpp lay togg benn yoon la mos a toggi ceebub jën xaw ma ceebu keccax te sëñ laata ko jox aw nag bi ko sar xeloo mu ni bu ma ca toggee dañuy jàpp ni maa ca ndawal googa laa ndawal tax mu bàyyi ko fa jëndi keccax foofu la mag ñu newoon ci am ngor ak jom
amintaloo sëñ Munu Saa lañ ko jox mu am ci soxna Mariam ak sëñ Mbàkke Madina ñooñu it kenn du leen dem naa ne sëñ Mbàkke Madina bi muy taxaw bi ko maam Thierno Birahim di taxawuloo am néew booba fanweeri atam matut te kilifa jëwriñu maam Thierno la doon taxaw ba mu ko taxawoo ba pare am ci mag ñu doon wax borom Daaru ñu ko diw mi yaa ko waroon a taxaw ni mu toll ci kër gi mu ne leen wuute na maa ngi yéen gis-gis sëriñ de damaa gis ni ku taxaw suñu borom jéggal ko moo tax ma taxawuloo kooku ku bokk ak moom loo góorgóorlu doyut war ngaa doon jàmbaar bu baax a baax mat naa bàyyi xel nga gis ni itam ni Fatimatu Bintu moom sëñ Mandumbe lañ ko jox moom sëñ Modou Xaban moom itam jàmbaar la lool ci yoon wi bu dee njabootu soxna Aminta Mbàkke ga da nga ci fekk soxna Astu muy waajur soxna Mbène Fallu moom it kenn la ci njaboot gi mooy taawub Cheikh Mouhamadou Fadal da nga ci fekk soxna Xari muy waajuru sëñ Abdou Xari da nga ci gis itam soxna Daba ñu jox ko sëñ Basiru moo am ci soxna Astu soxna Mariama moo jur soxna Astu ak soxna Daba soxna Astu mooy waajuru sëñ Moustapha Abdoul Aziz maanaam loolu ab tënk bu gàtt la rek bëgg cëkk xam ni bokk yooyu yi nga xamante ni ñoom laa doon tudd yooyu suñuy nawle asgor nag am nawleem du tax muy toj góorgóorlu bu baax a baax foofu yi la sëñ Madiba bokk boo ko doon wër ci ay bokkam soxna Faati Mbàkke ma bokk ak sëñ Modou Awa Balla sëñ Amsatu Jaxate lañ ko jox mu am ci soxna Seynabu Jaxate ñu jox sëñ Chouaïbou mu am ci sëñ Cheikh Mbàkke Chouaïbou muy sëñ Cheikh Say kon da ngay gis ni boo dem ëtt yooyu ma tudd fu fa kook sëñ Madiba dem moo këram gii mu bàyyi ñooy te li tax mu am solo sëñ Cheikh Sylla ci boppam moo ma nettalil boppam ni ma dafa am bis sëñ Basiru woo nee na mu am kum àndal nee na bi ma demee ba nuyu sëñ Basiru bi ma joxee loxo si giwul sax xool ma nee na ma toog waxuma dara ma tàggoo nee na boobu maa ngi yor sama gips bi langaweer bi mu yoroon nee na bi ma jëlaatee langaweer ba ak ci bunt bi ba gaare bi may wàcc di dugg ci biir kër gi la daw ñëwaat ni ma kay wuyu sëñ Basiru nee ma ni waaw sëñ bi xanaa day bëgg a naag man mi ngi ma woo ma ñëw waxuma dara ba ma dikk di ma woowaat nee na ma dellu de bi ma delloo man dong maa dellu ka ma àndaloon fa laa ko bàyyi te nee dañoo tase rek may dem ma ni sëñ Basiru damaa woo kay gunge ma waaye ne bi ma nuyoo sëñ Basiru li ma wax mooy Cheikh ma ni ko Mbàkke mën ma bu ma fontoo fii ma nekk koo ma bokkalul waru ma fay fekk kooku xam na li mu doon nañ seetaat àndandoo yi bu baax a baax te bàyyi xel lim na si jox nga ci ko moom nag mi ngi feeñ jamono ci 1887 la feeñ jamono ñu tudde ko itam maamam muy Modou Ibra mi nga xamante ni moo jur sëñ Matar Marema Modou Ibra jooji mooy dikk ñu naan Madiba waaye Modou Ibrahima la Ahmadou Ibrahima mooy turoo bi yàlla dogalee mu gane àdduna foofu la jàngi alxuraan ku ñu wax sëñ Moor Jaxate jaar na ci waaye li ëpp ci sëñ Matar Marema la ko jàngi jàng xam-xam jamono yooyu itam daa fekk sëñ bi di soobu yoonu géej gi ndax 1887 bu ko ganee àdduna bi muy toll ci dal jàng at lañ koy teg muy juróom-ñetti atam wala juróom-ñaari atam sëñ bi dem ci yoonu géej gi kon foofa la taxaw loolu itam daf ni xamal rek ni lu ko am doom waru gar la ci yow nga taxawu ko ngir mu xam diineem loolu waru garu waajur yi la buñ ca xaar kenn ñoo ko war a def te ñii ñu àndal war nañu yoonoo mooy nit dañ koy taxaw dañ koy tabax te xam-xam mooy tabax doomu aadama moo tax ñu jaarale ko foofu yi ñu ko jaarale bi nga xamante ne ni itam noonu la demee mooy sëñ Modou Ibra ci boppam moo amoon wëllëre ak sëñ Mor Anta Sali booba nag yëpp lu xewagul waaye wëllërante booba am na te mag bi dañ koo fonkoon lool te di ko laaj noonu nag fekk ci wëllëre moom liñ ciy def kenn xamul nu mu toll waaye nañ wóor ni suñu borom da koy laaj bu ëllëgee innal ahda kaana mas'uula lu bàyyi ko xel bu baax a baax moo daan def nag buy demee ci sëñ Mor di ko seeti ànd ak sëñ Matar bu demee wax sëñ Matar ni ko
demal ca sa waaje ba muy koy gont àndaat ak moom ñëw waaje mooy Seexul Xaddim kon ku teel a gis sëriñ bi la dañ ko teel a joxoñ ñu teel a jaxasoo lool mag ñi nag dañuy wax ni marché ba mu tëggagul ngay wut place waaye boo xasee xaar ba marché bi tëgg nga bëgg place yaa indi jafe-jafe mooy ba marché bi tëggagul ñoom boobu lañu amoon wàccuwaay ca kër ga jaxasoo ci lépp ba suñu borom dogal sëñ Tuubaa ñëw na nit seet si sëñ Matar Marème te léegi ba mu ñëwee ca tool ya la dal fekk néegum ñax boo xam ne sëñ Modou da doog faa defoon muy ab yéen ñu def ak tóoj ca biir suy taw su nekk ca tool ya ba muy taw fa lay dugg ngir bañ kaamilu alxuraan bi tooy kon nit yi alxuraan lañu woon dëkk ñëpp alxuraan dëggu leen dañ ko jógaale foofa la sëñ bi daal nee na sëñ Modou sax doon na wax ne ko sa gan gi da nga ko wax mu ñëw ca kër ga waaye sëñ Tuubaa ni ko yàlla binde foofa la ne ba jataay ko jeex mu delluwaat bàyyi njaboot ga foofu bi nga xamante ni sëñ bi ñibbisi na ci réew mi nga xam ne am na juróom-ñetti at daan na ko yu manqué bi mu wàccee Ndakaaru dem Ndar Louga la fi wàcc ko sëñ Cheikh Thioro am fa ñaari fan ñu di ñetti fan waaye ñaari moo gën a wóor dem Sànna am fa weer Sànna Sëñ Tuubaa pas-pasoo fa yóbbu foofu itam danañ ci jànge fonk gi Sëñ Tuubaa fonk mbokkum pas-pas mbokkum wëllëre bi mu wàccee xanaa bu doon ñu la dañ suñ mbokki deret la ñuy jawale waaye moom mbokkum pas-pasam moom la dem seeti gën a jiwul woon kër yi la nit ña la doon gane ji ndax daam lu soof lu xew léeg-léeg da ngay gis kilifa bu gane ji ab taalibe bi jàpp ni këram gii motul wàccuwaay ci sëñ bi mu dem ab bi kër sëñ ba nangu caa dal ma ni sëñ ba xamul dara bu xamoon dara lu ca nangoo dal ki nga seet si fi mu nekk nga koy wàcc gën a si woo kër yi nit ñi nga gane si te loolu lu mat a bàyyi xel moo tax Sëñ Tuubaa ba mu demee Sànna la dem ba mu jógee Sànna nag nga gis fi mu jaar ba ñëwaat ci kër Sëñ Matar fenn fu mu jaar ñaari fan la fay am wala benn fan bi mu ñëwee ñaxal Sëñ Matar am na fa fukki fan ak ñaar loolu fonk wëllëre la sàmm kóllëre la boo xamante ni sëñ bi doon na ko bàyyi xel te mënoon na ni ab taalibe la rek boo xamee joxoon na ma boppam fu ma dégg dana ñëw si yaasi ma waaye da nga gis sëñ bi ni mu bàyyee xel ñi mu àndaloo loolu itam dafay wax laaj waxtu wu ci nekk njaboot gi lu bàyyeente xel mooy ñi ñuy topp ak ñi ñuy toppee kenn ku ci nekk bàyyee xel sa morom parce que kenn mënu cee ñàkk sa morom te dan noo boole ndax du caagi ni sëriñ si ñoo jógoon di wuti taalibe yi du caagi ni taalibe yi ñoo jógoon di wuti sëriñ kenn ku ci nekk fa nga nekk dañ la faa tegtal te sëñ Matar Diop Cump day wax ni ab taalibe war naa doon ñeent ci kër sëriñam war na faa doon pàkk du tuxu pàkk boo xamoon ci barab ba léegi ma nga fa war naa am njariñ ci kër sëriñam mooy doon buy kër gi yaatu na xob yi mën na laalu mën naa xont doom yi mën na cafaay mën naa faj boo xàncee am buum kër ga mënees na caa toog nee na ab taalibe bi loolu la war a mel ci kër sëriñam mooy day am njariñ mu ne ab taalibe bi war naa doon ak ron ci kër sëriñam mooy fu waay tollu di ko séet sëñ Mat Lamin Gay Firdaws daan wax ne defarul xatax bu ñuy nattable booy nag boyut daa desee jàpp waaye bu jàppee kenn du ko nattable taalibe bi wóolu surtout la nattable ci kër sàngam la bokk war a bokkut loolu ak càggante mënu koo weesu sëñ Rijaal Sekk daan wax ne ñu ràññee la ci sa kër sëriñ sax jar na nga doon jonkankatu kër sëñ bi ba ñëpp xam ne yooyu jonkankatu kër sëñ bi képp ngir ñu ràññee la fa rek ba mënul dara féetewoo ko rek bañ xam ne nga gis ni ginnaaw loolu boo xamante ni nii jóge na foofu sëñ bi yàggul ci réew mi daa dem Gànnaar ci ngay xamee jom ji mag ñi am jom ji ak fit wi ak fulla ji ci bi ñu waree wut amul dara lu dox seen diggante ak bu sëñ bi 1903 la dem Gànnaar sëñ Mor Marème mii mag yi sëñ Madibam bokkoon na ci ñi àndoon ak sëñ bi nekk Gànnaar lu ko wëlbati indiwaat ko ci réew mi sëñ Tuubaa ko wax ni ko kaay dellul ma yoral ma sëñ Matar kon sëñ Tuubaa xam na ni wëllëre bii moo ko war a yor
noo war a yor sëñ bi waaye sëñ bi nu war a yor itam loolu li nag bëgg naa kilifa yi bàyyi ko xel bu baax a baax muy ay gorom yi ci biir yoo xam ne ni seen doole jeex na dañ leen war a taxawoo aase nañ yeex nañoo jaboot seenu njaboot amut doole ñoom dañ leen war di fàttali ko bu baax a baax ndax ñaar rek fi nekk ku man ak ku mënagul ak koo xamante ni manoon na ba mënatul ñaar ñi dañ leen di fekk ki ci des mën na ñëw waaye mag mi manoon ba mënatul tëdd fa mu tëdd dañ koy fekki gone gi nga xamante ni mënagut it dañ koy jëli lu ko mooy njaboot gi dañuy saaw ñeneen na leen di fi réew li te noflaay bi rek nu ko yóbbee te gone moom kenn xam mooy ka daan ñëw ci bàyyi boo nee gone koo xamul ne ka daan ñëw ci bàyyi rek te mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñu wax ni bi sëñ Mor di wëlbatiku moom dund na sëñ bi booba nag sëñ ma di ba ay atam war naa toll ci fukk ak juróom-ñaar jàpp fukk ak juróom-ñett te boobee la sàkko nag dem gànnaar fekki sëñ Tuubaa loolu da nga ci xam yitteem ak pas-pasam ak teel a bëggam lu baax fukki at ak juróom-ñaar jàpp fukki at ak juróom-ñett mu bàyyi koo ci ay bokkam wan leen gannaaw fedd liwaat ak jaayanteem ak sëñ Tuubaa dellu fekki sëriñ bi gànnaar te gànnaar nag sëñ Tuubaa daa waxoon ni ku mokkalul alxuraan mënul liggéeyu góor bu moo fekk sëñ Tuubaa bëggul am yambar déedéet yàlla xam na ni bëggul am yambar bëggul nit ku ñàkk jom yooyu moom booy ba mu teel a dugg suñu bopp sëñ Tuubaa bëggu ci benn am yambar ak ku ñàkk jom ak nit ku ragal déedéet gàmmu rek daam ci at yoo xam ne tubaab yi dañu koy tere gàmmu sëñ bi ci biir kër gi lay gàmmu am taalib boo xam ne daa jébbalu si ci bees gi doon ñëw gàmmu ci biir kër ga ñu ramasse ko ba mu demee ca biir gàtt ba mu lijjanti fa daw bi mu dawaatee làqatu ba dugg ci kër gi bi mu xëyee nag di ko nettali sëñ Tuubaa naa ko biig di dama tase tubaab yi ñu ramasse ma sëñ bi ni tekk di ko déglu mu ne ko waaye damaa lijjanti ba daw bi mu ne bi ma lijjanti ba daw bi mu tuddee baatub daw sëñ Tuubaa dañu war ngis woon ko gannaaw ni ko googu ñàkk jom xaw ma fu ngeen ko jële waaye du sama kër gi ni ko ñooñu ngay wax ànd na mag ñoom ay at waaye baat boobu mosuma koo def daal ni ko demal ñu jàpp la demal ñu jàpp la demal nga xam ni kooku daal delluwaat te biir gàtt ba di expliquer boppam tubaab yi jàpp ni ki yaramam daa neexul ndax jàpp leen ma da ngeen maa jàppul ma rëcc ma daw loolu kenn xamul ñu laaj ko li ngay wax ku la ko wax mu leen sama sëriñ ñu ne koy sa sëriñ mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci at moom lañ may sëñ Tuubaa autorisation mu génn gàmm nga di ko defee ci penc mi jaare gàmm ga ca topp gouverneur général commandant bi ñëw na fa ànd ak jabar ja ñu réeroon ndax mbooloo mu bari loolu mooy sëñ Tuubaa kon bokk na ci ñi demoon gànnaar ca xiif ba ak marwa ak coono bu metti ba ak rafle wa gànnaar neexul sëñ Ahmadou Diong ba jagal léegi mi ngi koy wax mag ñi ba ñuy dem gànnaar dañuy dox lu ne mën na leen a gaar ci yoon wi daan nañ leen dab di leen duma daan nañ leen dab di leen fitnaal di nangu seeni alal waaye téewut woon ñu fekk sëñ Tuubaa mooy sëñ bi def leen a jaaraloo loolu bokk na ci mu nekk fa itam ak bokkam yooyu di Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk fa Cheikh Mouhamadul Fadel sëñ Omar Gallo ak sëñ Massab ñoom ñëpp ñu bokk fa nekk mu bokk ak ñoom benn wàccuwaay bokk ak ñoom la ñuy def moo tax sëñ Moussa Ka ni Bamba nga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waalan saara jàng ak liggéey lañ doon boole nee na am na benn bi sëñ Moussa di ko wax ni ko Ahmadou Ba mu ni ko Mbàkke mu ni ko xanaa ñee nga ma de ndax li ma tudd Mouhamadou Moustapha nee sëñ ma di ba ni ko ma nit noonu laa tudd de tur woowu yi laa tudd waaye am na nu ma la ñee nag mu ni ko lu mu doon mu ni ko daam bis sëñ Tuubaa woo leen ci ab tokkoor muy doomam yi mu jur ni leen damay bañ ngeen ñëw fii ci tumuranke bi delluwaat Sénégal yam ak ña ngeen fa fekkoon ña ngeen fa bàyyi woo ma bëgg ngeen di xëy ci tokkoor benn bis bu ngeen fi xëy defal naa leen ko ay bis sëñ jënd ni ko loolu dañee naa la ci mooy bergoo gi leen sëñ Tuubaa ber nga xam ne ak jagle la bu mu leen defal waaye sëñ Tuubaa rek ngay gis koo xamante ni moo defar doomam defar doomi jàmm sëñ Tuubaa doo nga koy te kër goo dem fi mu ne nii loolaa fa nekk defarut sëñ Tuubaa fa nekk lu am solo la foofii ci gànnaar àgg nañ ci metti waaye boo xamante ni nii sëñ Tuubaa daa wax sëñ Modou ni ko nañ ko xoolal doomi kilifa yi fi nekk ñëpp mu waajal leen ñu dellu Sénégal ndax tumuranke gi metti na xaar ko fa ba mu ñëw
xotti leen ni may lus ñu ne am na ñoo xam ne dañ doon fecc ndax yàkkamtee dem gànnaar neexut woon de am na fu mel ne mag moo xam ne daa xëy wax moroom mi magam yi ni leen tey ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo am ma neen mag mu ko ni ko faj aajo jëfewu fi rek nga fi jafe waaye faj aajo moom jëfewu fi rek nga fi jafe mënoon nañoo faj aajo waaye rek jafe woon na leen kër Sëñ Tuubaa toll na jamono boo xam ne benn saako pepp mu xonq fa nekk saa yu xëyee ba digg bëccëg bu sëñ bi génnee dañuy regg ndax mbégte mi am ci jàlloog jëmmam kenn ku ci nekk ngëbu pepp lañ lay jox duñ ñu xorom ku béeru sat la ndox soo ko amaatee waxtu wa daa del si te taxul mag ñi buusee taxul ñu dikki la benn sëb sëñ bi di ma moom it biñ ko waxee dañu moom daa bëgg sëñ Moussa ñaanal ko sëñ bi mu des fii ndax am na ñeewante bàyyi sëñ bi di ko woon gannaaw ba sëñ bi ni ko Amadou la ko wax mu ni ko waa Amadou ma ko wax mu ni ko Amadou am naa ci moom yaakaar yaakaar yi sëñ Tuubaa joojee ba keroog bi mu fi bàyyi ko dem barsàq loolu lay sàmm yaakaar ji tasul loolu ngor la boo xamee ni warees na ko jàng ci aw doxali na aku muñam nag ndax loolu lépp muñe ko may parce que boo muñee da nga woyof da nga yaatu da nga tabe da nga lewet da nga gore da nga dégg ndigal benn baatu muñ boobu rek boo ko sàlloo te bokk na ci ay jikko ñu wax ni itam ne sëñ Matar da daan waajal ay addiye yoo xam ne at mu jot da ko daan yónnee sëñ bi gànnaar am ci at moo xamante ni bi ñuy yóbbante soxna Fatimaane mi nga xam ne mooy waajur sëñ Madiba bu joxee addiyaam sëñ Matar day am loo xam ne da koy jox ndaw li ni ko joxaaleel ma ko Amadou ndax coono yi nekk gànnaar ak yooyu yor fi dara dana baax waaye lu mës a ñëw itam xelam niwut ci boppam fàtte na boppam sëñ Tuubaa rek ni mu doon dunde ba keroog bi mu wujjee boromam mooy Moustapha gul boppam dara lu mu am delloo na ko ci biir sëñ bi ñaari dërëm yooyu ñaari tànk yooyu ñu ko jox daa dem doon ko yëg sëñ Tuubaa bi muy dem góor gu ñu wax sëñ Modou Guèye la taseel bi mu demee yëngutu sëñ bi ni ko ana kooku mu ni ko mën a Amadou mu ni ko lu doon say tànk mu tàllal ko ñaari tànk yooyu ni ko mooy addiya moom laa doon indi sëñ bi ni ko tegal foofu mu teg sëñ bi ni ko tase woo kenn bi nga ñëw mu ni ko ankay tase naa ko ñu wax sëñ Modou Guèye sëñ bi ni ko demal wool moom mu dellu dem woo sëñ Modou Guèye mi mu taseeloon sëñ Modou Guèye ñëw taxaw sëñ bi ni ko kooku Modou mu ni ko waaw mu ni ko lu naar bi wax fekk Gabriel bi ñuy roote dafa bënn te naar ba koy ñëw nee na ba amul ñaari tànk di su ko ñëw te booba ñaari tànk nekku fa ñaari tànk sëñ Madiba mooy saa ñaari junni mu ni ko ñaari tànk moo koy ñëw mu ni ko Amadou lu naar bi wax mu ni ko naar bi nee na bu ñu amul ñaari tànk Gabriel bi di su ko ñëw sëñ Tuubaa ni ko te Gabriel bi buñ ko ñëwut ndox du am sëñ Modou Guèye ni ko waaw mu ni ko te bu ndox amul kenn du jàpp sëñ Modou Guèye ni ko waaw mu ni ko te bu jàpp ku jàpp doo julli sëñ Madiba ni sëñ Amadou Guèye ni ko waaw sëñ Tuubaa ni ko te ku julliwul boo dee dem sawara sëñ Modou Guèye ni ko waaw mu ni ko fogal ñaari tànk yooyu jooju addiya du neen marché ba mu ko jaayee ku fa jaay tonaw loolu bokk na ci ay taxawaayam nga gis ni kon ak coono yooyee ñu dëkkee gànnaar yépp taxut benn yoon bu xelam nekk ci bàyyi Sëñ Tuubaa gannaaw del siwaat ci réew mi ndax am naqari waaye nekk wala dara bi nga xamante ni sëñ baa ngi ñëw Thièyène noonu lañ ànd ak Sëñ Tuubaa ñëw Thièyène Jolof Thièyène tumuranke ko foo ko takk ëpp na Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ni xiif ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan daj ba tax mu takk ndigam yett ay xeer di ko roof ci biir kaala gi ndax bëgg kàttan gu mën a taxawe Sëñ Tuubaa nee na daj naa xiif bu ko raw maag saa njaboot ci Thièyène Jolof te booba sëñ Madiba nga amoon na ndab luñ leen daan tibbal loo xam ndabul gor ñi lañ ko tudde woon juróom-ñaari ci daan sukk bokk na ci ñi ci daan sukk te nañ la ca nekk reggul kenn te bu ñu jóg day des mooy kenn ku ci nekk sa morom nga ko gën a yéene ci sa bopp nu xool jooju jikko ak nun fi nu toll nga xamante ne attan ngaa ren di sa moromum jullit jaar ci kawam jàll ngir sa intérêt bopp sama bopp ma la gënal moo tax ñuy dóorantey bal sama bopp ma la gënal moo tax ñuy yàqante ay der sama bopp ma la gënal moo tax ñuy lëggéeyante wax ju ñaaw ji lépp sama bopp ma la gënal la ko te noonu leen tekkiwul bañ naa la kon bañ naa la lu muy tekki nga xool ñoom fi ñu nekkoon ci sàmm seen ngor ak sàmm seen diine ba
sëñ Tuubaa boole ko ak Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla boole na leen ci deret waaye ndigalu sëñ Tuubaa boolewaat leen mu am yéene ak pas-pas taxaw sëñ Moustapha ndax gis na Cheikh Ibra ni muy doxee mu def ko royukaay def ko référence fas yéene fu mu teg gi teg tànkam mu teg yoon wi loolu moo ci maye jom mooy da ngay xool sànni sa bët jiir ci biir mbooloo mi ba gis koo xamante aw doxinam neex na la nga fas ko yéene roy fas yéene du la raw sëñ Bay Fallou loolu la waxoon booba mag ñi dañoo toog di wax njàmbaaru Cheikh Ibra mu ne leen ah pour su boo fekkee woon mënoo taa jël pedd Moustapha mooy daa gëm ni war na ko taxaw bokk gi laaj na ko yoon wi laaj na ko te it yi mu lool bari na nee am na benn bi sax Cheikh Ibra toog ci njaareem noonu tulloo ca kaw mu seen sëñ ma diba ak njañ li muy dox di ñëw mel na kuy cal day Cheikh Ibra siggi daal ni waaw kële ku mu doon ñu ne ko kële day ma diba mu ne ah sun borom moo xarala fu mu samp mbër samp na mbër mu ndaw ci wet ga ndax xam na ni kii di ñooñ moom fi mu jëm mooy fa mag ñi àgg foofu la jëm loolu mooy yitteem mooy pas-pasam bi nga xamante ni nii boole nañ ko ak sëñ Modou ñu nekk fii jumaa ji nekk amoon nañ fi daara sëñ Mat Silla Ñaaxe newoon na fa sëñ Souleymane Kébé newoon na fa sëñ Bay Jaw ab groupe lañu woon ginnaaw bi lañ ko yebal mu dellu ñaxal te nee na ba muy dem daa fekk jigéen ñi nekk ca toon ba di raaj noonu donga di def solum naawal sottal sa nja ñoru yat nee na waa teen ba bañ ko séenee dañ ni ah ñun ñu doon jooy ab sàmm day ab sàmm ngay ñëw waaye ba yaayam siggee bëtam dal ci moom dañ leen kenn sàmmum nit la waaye du sàmmum jur loola mooy yàgg nañoo gis ceeñeeri mbaax yuy kiliñate ci wetam loolu bettul mag ñi lii nga xam ni bettu leen parce que xamoon nañu jéego yooyu moom lay jéego noonu la nekke woon ak Sëñ Tuubaa noonu la nekke woon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ba waa Siin wax Sëñ Tuubaa ni ko Njàmbur ak Bawal Kajoor yëpp da nga leen a dimbali na nga leen dimbalee boo di dimbalee Siin ñu mel ni ñoom te boo waxut ci ñun ba dem day buñ layoo Sëñ Tuubaa ni leen danaa leen dimbali danaa fa ñëw kon yoonu siinu sëñ Madiba Sëñ Tuubaa la war moo fa waroon a dem mu battale ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ndax xam ne li des ci ak dundam moo tukki xaju ci moo tax 1927 sëñ bi dem 1928 sëñ Moussa yebal ko ni ko maa fa waroon a dem te damaa galfan kaay demal ma fa moo tax ñu ni nit su fekkee mat na la mu doon soo ko yónnee jërul wax dara ndax la ca war lépp dana ko def su matul la mu doon nag jërul wax dara itam ndax loo ko waxee bu ca def dara loolu tax sëñ Modou natt ko ba xam ne mën na faa dem ci mboolem qualité yi ñuy natt ci doomu aadama yëpp man na ko te Siin ba fa sëñ Madiba di dem jihaad la te suñ borom waxoon na ni laa ikraha fi diin forcé nit ki diine amatul kon kenn sañatu la jëfandikoo jaas yi wala fetal te xam nañu itam Siin la fa màbba daj ci dugal leen ci diine mu të ku ne xam ne coono ba fa màbba daj ci dugal leen ci diine ñu yebal fa sëñ Ndindi boo xamante ni ñu yorul fetal yorul jaas yi ba mu demee julli ba mu fa jëkk julli dañ ko ànloo ba njaga sekk ko tonni ëmb ko ci mbubbam waaye kon dafay mel ni aaya ba suñ borom waxoon ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana moom la jëfandikoo wooteel jëme ci sa boroom waaye na doon xikma na doon itam ak waare boo xamante ni ni xel dana ko mën a nangu ndax yàlla ba muy yebal Firawna ak Muusa ak Haaruna ci Firawna dañu leen daa bew de waaye na ngeen wax ak moom wax ju nooy loolu dafa mel ni moom la sëñ Madiba jëfandikoo moo tax may wax ni ndën ni sëñ Madiba yi ndax du xikma la
ndax fetal la waroon di jëfandikoo pour jànkonte ñoom ñu dugg ci diine waaye stratégie bi mu jël mooy ci ndënd yi la ko jaare su bayee ca tool ya ba bare ñu taxal tëgg ñëw wàcc ci kaw buur xam ne lii moroom buur du ko defal moroomam mu xam ne kii nguuru adduna gii mu yor kii soxlawu ndax lii mu koy defal loolu jikko ju rafet mënu ko weesu te loolu la jëfandikoo di ko taxaw ba ñoom ñëpp suñu borom dugal ngëm ci seeni xol yàlla wulli leen ñu doon di taalibe moo tax mel ne mbokkum séeréer ma ni mabba daa joom daa xool te lawxul mahfuus gis mabba je mu defe ni mabba la dekke ma diba la waaw loolu la wax dañu mabba dafa joom daa xool te lawxul mahfuus gis maja mu defe ni mabba la dekke ma diba la siin cërub sëñ ma diba moo nooyal seeni xol loolu lii sëñ Moussa Ka wax ni yaa tax ba ñuy jàppi woom ma di rukkoo ko sujjóot te fetaloo bañ ami góom loolu réussir bu mission réussir ci siin ndax beneen stratégie bu mënoon a def doolee nga fa joo xamante ne nii buñ jàmmarloo du am résultat bi moom ndax ngànnaay mënu te booba am nañuy pexe te it am na ñeneen pexe yu ñu daan jëfandikoo yu bokkut ak yor ngànnaay di ca xeex kon moo tax day wax ni baatinu sëñ Madiba jërut di taawil wala ngay abbi leen leen rek moo demoon siin moo leen dugal ci diine doy na sëkk baatin ndax dañoo yor beneen xam-xam bu ñuy jëfandikoo bu bokkut ak yet ak jaas yi mu ne ci seen biir di wulli seeni xol ba ñoom ñëpp ñu takk seeni digg di fanaane si kër di rukkoo di sujjóot doon ay taalibe te góom amul deret tuuruwul mooy xat damul te loolu lañ ko doon doyee loolu itam ñu war cee jànge nun ci stratégie bi sëñ Madiba jëfandikoo ba tax mu mën a ànd ak waa Siin boole ko woyofal boppam ba mboolem ña ko fa nekkaloon ca jamono jooje amul kër gum ca wàccul moo xam guddi la wala bëccëg la boo xam ne toogul ci sablal moo xam te digg ëtt bal wala ci biir néeg ba mooy def leen ni nawle ba pare nawloo leen donte du seen morom waaye wàcce woon na boppam ba mën a ànd ak ñoom te bi muy dem siin ñeent fukki at ak ñett la am wala ñeent fukki at ak ñaar bi muy dem siin at yu néew nga xool fi mu ne ni borom 40 ans lan la mën a lijjanti léegi sax da ngay gis borom 70 ans yoo ko mënta lijjanti boppam waxantuma laa nag borom 41 ans wala 42 ans bi muy dem siin te yemu ca mooy lam fa doon bay mu doon alal ju bëree bëri amut lenn lu mu ci jëfandikoo lépp Cheikh Mouhamadou Moussa la ko yëtaat ñu wax ni juróom-ñaar téeméeri bërigo yam ko jëkk a bay ñu joxe Sëñ Moussa dañu ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bii laa koy def muy fondation bi jumaa ji lii ku ñi sab liggéey ci la dugg ku nit ñay bàkkoo bu la neexee yëkkat say loxo ndax bànnaa liyal baaxee bi naa am raaxiya bi xëy xaddi min nit dinaa ni raaxiya Sëñ Tuubaa ni suñu borom tabaxal na ma tabax boo xamante ne ni du màbb nii lañ koy yëkkatee sëppeel ko biir àjjana bu boobaa bu ñu ana ñu ci seenu ñàkk demoon boobaa nga xam ne mag ñi parisol lañ buñ lem fii taxu leen woon a jóg déedéet fii moom ku mu neex baax ndax ndam fay la rek boo xam ne waaye ëllëg lay am njëriñ foofa la baax ku lay amee njëriñ te bàyyi woon na ko xel bu baax a baax muy ba jëf jotee laxasaayu na di jëf te yàlla rek tax gis-gis boobee Sëñ Moussa amoon ci moom it moo taxoon mu orienté ko Daaru Rahman ndax 1929 30 sëñ Moudou bëgg a yàqali tool yi ndax liggéey Sëñ Tuubaa bii mu sumb sëñ ba dee bokk ci ñam ko yebaloon foofu fii ci Daaru Rahman ngir bay gerte jaay ko jënd ko ak ciment taxawal na Sëñ Tuubaa yi ma ni jumaa ji nii mu toll wàccee kamil indiwu ko fii mu toll jàng xasida indiwu ko fii mu toll tuur saw ñaq jaay ko jënd ko ak ciment dem rooti ndox ca déeg yanu ji ay xeer ca ndox moo tax jumaa ji mel nii mu mel te bokk na ci ñi nga xamante ne ni amul woon lu muy sasoo mooy lu mu am jot loolu noonu bokkoon na ci ay taxawaay nga gis ni itam ni taxawaay yooyu moo tax ba bi nga xamante ni nii Sëñ Moussa sanc na Taïf itam bokk ci ñi nga xamante ni nii amoon na yéene dëkk ak ñoom
ndax sëñ Moussa bi muy sañ ci tey bëgg a feex yóbbu ko fa de bëgg a gën a jekku liggéey sëñ Tuubaa bi moo ko yóbbu. sëñ Modou Xarabat nee na fekk naa ko tey sëñ Moussa ci boppam mu sol ab garabu boole ñaari loxo yi ci gannaaw fas ko ci gannaaw fas ko di lakk ci séb bi moom sëñ Moussa nee na ma ni ko waaw Mouhamadou Moustapha coono bii nga teg sa bopp lu ko jàpp njaareem sa kër bàyyi courant baa nga ndox ak glace am na Touba sa kër bàyyi daal jox nga ñuñ àll bi sëñ Moussa ni ko Modou mu ni ko Mbàkke mu ni ko fii naalu sëñ Tuubaa wee la ma fa fas yéenee liggéey fii laa koy ñàkke mag góor ñi ma ànd sëñ Modou Xarabat nee na ma ne ko kon de booy boo nga wutal ma fi kër sëñ Moussa ni ko demewut noonu ñi fiy dëkk maa leen di tànnal saa bopp li ma fi samp nag bu ma demee ba mu samp ku mu neex booy boo nga ñëw ba mu sañcee àll boobee la orienté mag ñoo ñii ngir ñu wër muy sañculoo sëñ Madiba Saadatu sañculoo sëñ Bay Fallou Irada sañculoo sëñ Fallou Sarr minam mag ñoo ñii ñu wër ko te mag ñoo ñi bañ leen laajee ñoom dañu wutuñu fu jekkoo liggéey fu leen sëñ bi jekkoo ba mën leen a liggéey loolu la ñuy wër fu leen sëñ bi jekkoo ba mën leen a liggéey loolu la ñuy wër bu woteeg suñu jamono nga xam danaan sëñ bi day fontoo xamul fu jamono ji tolloo sëñ bi nanga bakk nanga waaw bu ndigal dikkee te arrangé wuñu ñu ni gars yi ko wër ñoo ko ci dugal waaye lii moom du xalaatam su fekkente ne nii dëppoo nag suñu bakkan ñu ni sëñ bi borom bàttin la borom gis-gis la day gis yooyu ay caaxaan la mag ñu néewuñu woon foofu dañoo joxe woon seen bopp te bi muy dem Saadatu kat 53 ans la juróom fukki at ak ñett kon loo bëgg ñu bàyyi ko xel mooy liñ leen di nawee mag ñi liñ leen di nawee biñ koy am seeni at bëriwul buñ ne mag ñi da ngay daal di sukkandiku rek ci yow bi nga koy xam moo am 70 ans wala 80 ans wala 90 ans déedéet bi muy ànd ak kàttanam di dem di jëf di liggéey ànd ak donga yi nga xamante ne ni day dem ba bu ngàbbatee ab ëllëg ab donga nangu ko ci moom moo ko tax a bàyyi waaye ceef gi ñoddi wuñ déedéet ndax xamoon nañu xottu galwaa bi te xamoon nañu donga yi liñ fi def seen bopp lañ koy defal moo tax mu fut ci koon di liggéey bay jibi ja nee na ma am na ci boo xam ne Saadatu nee na ma dañoo wër àll bi ba am téeméeri ne ni naat nee na yërëm sëñ Madiba ndax ñàkk a lekk gi ak coono yi muy teg boppam ñu jox ko ndax bëgg mu jëriñoo nee mu tiim ko mu yàgg mu ëmb ko ba muy dem na ko yóbbaale jox ko sëñ Moussa di leen lii aramal naa ko sama bopp ni ngeen ko aramali seen bopp noonu laa ko aramali seen bopp ndax xam naa donc yi coono bi may daj moom ñoom la ñuy daj waaye bëgguñu ko lekk ngir yéene ma ko te man sëñ Moussa laa ko gën a yéene mooy sëñ bi leen gën a noonu seen bopp foofu lañ ne woon yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel ci doxin bi mooy bu ñuy fàttali mag ñi dañuy fàttali fi ñu jaaroon borom xaalis boo koy fàttali da ngay fàttali fi mu jaar ba am xaalis waaye nekk fi di lim ay bay yu mu am da ngay tardel da ngay wax fi mu jaar ba am xaalis bu ko defee soo amee jom laxu saayu soo doxee tuuti suñu borom dana la sédd wala da nga am loo mën a jàpp te yoon wi yoonu itte la moo tax ñu war a xet di la suñuy laxu saay bu baax a baax jéem a góorgóorlu ci jéem a dañ suñu bopp ci wutub cër yàlla lim joxe bari na waaye ba léegi am na cër yu amagul borom ndax lim yor bu jeex moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax boo defee nag loolu mooy tax ñun njaboot yi soo ci biir kër ñu boole sunu bopp mu doon wenn say ñu jëmmale ko borom pàkk bi ndax mooy sunu sakk te loolu rek la ñu war a def su ko defee nag njaboot gi itam li ñuy dimbalee njaboot gi mooy ñoom ci seen bopp ñu tënk ku toog boole seen bopp mu doon wenn say ka war a jiitu ñetti topp ci te loolu la sëñ Moussa digaloon njabootam te loolu la bëggoon ci këri murid yëpp bi mu demee ba ci ak mujjëm daa woo sëñ Cheikh ne ko adduna dana soppi ko te soppi ko la baaxoo Cheikh ma bëgg bu adduna soppi ko nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax danga ko man sëñ Cheikh ni ko danaa ko man mu wéet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko adduna dana soppi ko te soppi ko la baaxoo ma bëgg bu adduna soppi ko Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax danga ko man sëñ Mbàkke Madina ni ko danaa ko man mu toog ab diir mu woowaat leen ñoom ñaar dañ ne la ma doon kenn ak yéen laa bëgg ñu wasoo Cheikh mu ni ko Mbàkke mu ni ko adduna dana soppi ko te soppi ko la baaxoo ma bëgg bu adduna soppi ko nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax da ngeen ko man ñoom ñaar ñëpp ñu ni ko danañ ko man mu ni leen day yéen kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne man ngaa beru doo gis sa morom te du tee sa adduna di jàpp waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen ma dama bëgg ngeen ànd ngir yàlla ànd rek lañ war a def képp moo ni may doole mooy sunu sax ànd
te mag ñi nag dañ daan wax ni saakub ciment bu gisee boppam ba ni du ma ànd ak bu wetub suuf dana yeex a man nañ koy doye ku ci teq ku doo doon dara ak loo mën a gis sa bopp ak loola gaa yi mën a wax nag ba tax ña nga waroon a àndu ak ñoom boo doxee tuuti da nga gis ni njuumte dal na la ndax suñu borom ba mu ne wa'tasimu doyoon na sëkk ci diggal yàlla mi boole leen seen bopp wa'tasimu man naa am na ñu doon gis seen bopp jàpp ni bokkuñu suñu borom ni jami'an yéen ñëpp laaw kon bàyyiwuma kenn tekki ni ne wala tafarraqu bu leen tàggale ko ñun bu doon xeex dana war a xeex ba àndaat dem waaye xeex bi waxante dëgg na ko lal loolu mooy li nga xamante ni man nañ koo roye ci dundu mag ñi sëñ ma di ba dund ko barkeel la dund teel naa xëy ci tool bi te yeex naa waay te it du ab yaafus kon fàggu na bu baax a baax waaye nag li yoo jaboot yi dimbale mooy nu boole suñu bopp kenn ku ci nekk fas yéene doon ab defarkat ndax sëñ Moussa nee na fu lu baax ne ku baax a ko fa yóbbu waaye bu fa saxee nag ab defarkat fu ne ñun ñëpp nañ fas yéene doon defar ñun ñëpp ñu laxasaa yu fas yéene dimbali njaboot gi ci doxin wi ñuy dox gannaaw sëñ Tuubaa daam ku ñëw sëñ Moussa ni ko dama laa yërëm sëñ Moussa ni ko loo ma yërëme mu ni ko yan bi sëñ bi dem na at yi néew na te yëngu bi bari na sëñ Moussa ni ko loo may dimbale ci yan bi kooku ni ci yàlla xamul lu ñu koy wax sëñ Moussa ni ko dénk naa la sa bopp téyel ma sa bopp bu ko ñëpp defee yan bi dana wayal tey bu ne na téyel boppam sëñ ñëpp fexe ba deesul la seen ci luñ lay tere deesul la seen ci luñ lay yebee te dañ la seen ci siraatul mustaqim doo sàggane jaamu yàlla te teg ko ci sunna te bàyyi jaaxaan yi ku ko def da nga noppal sa bopp da nga noppal sa kilifa fayum ruur nag borom jur a koy def waaye ki jàppum ruur te borom jur gi ñëwagul mu yeew ca naaj wa du wëgg du xont loolu la ci jur gi dong lay wàcc bu ko neexee joru yatam bu ko rombee ni ko tépp jàllaat ba keroog borom jur gi ñëw loolu ci jur gi dong lay wàcc nu nangoo wee ci ndigal te sax ci te xam ni mooy suñu avantage mag ñi ci dëgg gu leer nañ ñu lañ nekk mat naa bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee nag muy dox di geestu mag ñi di soññante ak ñi fi nekk sëñ Bakki Solo daa waxoon lu am solo dañuy référence ku koy wut xool ko ci biir suuf waaye ñi ci kaw ku leen roy da nga jóg bu nu fàttee mag ñi rek duñ dem faw ñu jël leen teg leen ci kaw di li gestu di bannamtiku seen jikko yu rafet yi seen ànd seen doyloonte ga seen wóolonte ga sëñ ba diba bi mu fi nekkee daa teewu nag yëpp dañoo lax saay topp ci gannaaw mel ni ay taalibe loolu ab ànd la te it moo leen may li ñam parce que yàlla noppi na te moo séddale te ni mu séddale kenn mënu ci dara lay sum ndam nag mooy ni suñ borom def mu neex na bu ko defee nu góorgóorlu takkatoo doon wenn say ngir mu jëmee kër gi kanam sëñ Moussa nag daa waxoon ne defarub taalibe mi ngi aju ci kemtalaay ak defaram ci ni ngay defaroo ci ngay dem ba defaru waaye ak yàqu taalibe tam mi ngi tal ci kemtalaay ak yàqam ci ni ngay yàqee ci ngay dem ba yàqoo te nee na waaye kër gi mënees su fa yàq dara kon des fi yàqoo waaye mënees su fa yàq loolu nag moo ko xamee damay góorgóorlu bu baax a baax ci waxtu wu ci nekk may jéem a defar ndax nee na lu baax lu mu tuuti tuuti def gaa gën bàyyi ga ak safaan itam lu mu tuuti tuuti bàyyi gaa gën def ga te nee na li fekk yaa ngi jéem a yëkkati sa kilifa yaa ngi siggi waaye loo gën a daaneel sa kilifa di gën a jëm suuf ndax sa kilifa moom yàlla daa dogal dala yilif ba pare mi ngi ci sa kaw li fekk yaa ngi gën a yokkante ko di ko wane di gën a njoolee li fekk yaa ngi koy gën a nërmeel di gën a àgg suuf ndax moom mi ngi sa kaw mat naa bàyyi xel bu baax a baax man amila saalihan fa li nafsihi su borom nee na ku def lu baax sa bopp nga ko defal in ahsantum ahsantum li anfusikum ku rafetal sa bopp nga defal man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi loolu ca teg wa anna laysa lil insani illa ma shaa doomu aadama lim def dong la sëñ Moussa nag newoon na jarat mënees na ko ruyal mënees na koo sol waaye wanaa su borom lu ma leen wax lu baax baax bu ngeen ci weesuwul est-ce que sëñ Madi ba amul morom amul njëriñ dañ koy jéem a roy nag ak toppandoo bokkul roy damay xam li ngay def ma di ko jéem a def ni nga koy def toppandoo nag dama naan ëpp ma sutuma lu mu def war naa ko mën a def te boo ko defee yàqu
boo demoon géej gis doomi lébu yi di nuur ci ndox mi ba nga nit ñi daal maa leen mag maa leen ëppi at war na maa mën a nuur soo yàlla na nga xam ne sa yoon newu ci loolu mooy toppandoo waaye roy moom damay jàngi fay ba man ko ñëw di fayandoo ñëw kon nan góorgóorlu noo ngi jéggalu bu baax a baax nag noo ngi wàcce foofu sunu kàddu yi lu ci xaw a ñagas noo ngi koy jéggalu in uridu ilal islah defar rek lañ bëgg toujours bokk yi naa leen wax ni leen ni sëñ Madiba bi ma koy gëstu ngir xam ko pour toog ci mbooloo di ko waxtaane toxu man maa ko soxla ci sama dund maa soxla ci sama dund référence royukaay ma gis ni mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ñoom am nañ sëñ Tuubaa te man sëñ Tuubaa lay wër ginnaaw moom lay wër nag mag ñi laa doon xool ni ñu àndee woon ak sëñ bi ma jéem a dox ci noonu bi ma demee ba xam ko nag moo tax ma ñemee wéetaay ak tumuraan ndax nit ñi soxlawuñ dëgg boo dee wax dëgg yaay doon seenum noonu boo dee wax dëgg itam duñ ko jox seen wërsëg waaye fi ngeen ñu jëfe li ñuy wax li may wax moo ma gën a ngeen jox ma àdduna ak li ci biir ndax lu ngeen ma mën a jox day jeex te yàlla mi ma fi cëppeel moom li fekk mi ngi nam ma nefe dana ma jox lu ma lekk yàlla gi bi bu mu xam na ci def dugub mbaa mu sotti ci suuf ñaar yooyu rek mooy maanaam wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf ñoo ngi lay sant bu baax sëriñ Ahmadou waxtaan wi maa ko moom defe naa de amoon naa ko su ni mel de kiyel na waxtaan wi am na solo lool mbokk yi waxtaan du neex day baax waxtaan du saf xorom day am njariñ waxtaan du xumb day jur xam-xam boo xam ne dalay defaral sa àdduna defaral la ëllëg yawmal xiyaama te loolu feeñ na ci biir waxtaan wi sëñ Ahmad yàlla na nu yàlla fay xam nga li ci gën a doy waar te compliqué trop te naqare expliqué te marqué ma mooy gànnaar fajub rek ga fa jafe faj aajo fa jafe waaye rek fajub rek ga fa jafe maanaam loolu bi mu ko waxee ba léegi man ci lay xalaat ndax nit ñi fi mu ne ñun ñii ñëpp yaakaar nañ ne ku sa aajo faju da ngay am reer maanaam loolu lu diis la ci biir waxtaan wi lu ma ta bàyyi xel am fajug aajo ba noppi te mënoo amug reer loolu dafa naqaree expliqué waaye bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa mooy fajug aajo bu mag bi moo daan xiif bay jël ay xeer di ko takk ci biiram ba ngeen ñàkk ab reer Seydina Ali karamallahu wajhahu mi nga xam ne mooy bàyyi Useyn ak Asan yoroon jaasi dul xaaf doon na yonent bi di xam-xam fajaakoonu aajo la woon ba noppi te mos a dajale año ko reer ak nit ki mos koo dajale Sëriñ Tuubaa yaakaar jàmm mi defar ñépp xiif la dëkke woon Gabon Mayomba di dagg ci gob yi sax bu wooree ba ngoon jot du am lu mu doge kooram ngir xiif ak mar te doon fajaakoonu aajo kon mbokk yi nit mën naa doon fajaakoonu aajo te du yorub reer loolu daa mën a nekk loolu dañ ko war a bàyyi xel xam ne ay oto ak i terrasse ak i Mercedes ak i Mercedes dagan na waaye du mbir mi looloo mat a tegtale jërëjëf sëñ Ahmad yàlla nu yàlla fayal la ca toppaat mooy war nañu royukaay boo xam ne mënees na koo topp te mënees na koo topp ba am fajug aajo waaye tàmbalee ci waajur ñu taxawu seen i njaboot Cheikh Madiba njaboot waajuram ya maamam ya ak waajuram ya dañu koo toppatoo def ci moom xam-xam def ci moom yitte ba mu mën a tànn lu ñu war a tànn ba mën caa jariñ ba mu fiy jógee di dem at ya néew na waaye parce que sa yitte ko yóbbu woon nañu bare waaye maas dam àndaloon dem defe naa néew na ca foofa it la muy metti muñ gu tar ak jom ju mat sëkk ak njàmbaar ak way ca dégg nga sax ca dàkk rek moo ko may ndam lu mbëgg waaye tàmbali te àggaloo yomb tàmbali te àggaloo ñëpp a mën a tàmbali àggal rek mbir mi kon sëñ Ahmad ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom yokk saw fan xam ngeen bu ngeen bëggee defloo nit jaloore bu ngeen bëggee nit am jaloore da ngeen koy defloo manoore bu ngeen bëggee nit am jaloore da ngeen koy defloo manoore gis nga sëñ Ahmadou Ndiaye mii sëñ Cheikh Diop Taïf sëñ Bakkaloo Mohamed ak ñi mel noonu ci biir dëkk bi mënee su fee indi mukk ci àdduna koo xam ne dana wax ci sëñ Touba mbaa mu wax ci kenn ci seexi sëñ Touba yi lu weesu ñoom ñi liñ fi xam te man ko waxuma nag ku lay jey waaye ku lay wax lu wér cëng ba noppi nga mën caa jariñu
loolu kenn mënu ci ñëw fii indi fi koo xam ne mën na koy tuwaaleetoo ko tiitaru ne mënu ko ma te yaakaar naa ne nag nit ñi war nañoo weesu foo xam ne dañuy wut ku leen di théâtre ñu def ko ab cinéma parce que amuñu jot kon li ñu yittewoo mooy la nit gënante moom du ci wax akub der mooy xol bu sell ak xalaat yi koy wër xalaat yooyu nag ñun ñëpp war nañu koo roy ci sëriñ bi fedd li waat suñuy laxasaay fexee doon ay gor fexee doon ay jullit fexee doon ay taalibe te itam ñu taxaw tuuti ci baaxu baatu taalibe parce que taalibe ak membre dama ci doon calculer ba ci dem may wax ak sëñ Mbàkke Lo gendarme mais taalibe mooy nit ki def formation militaire ba nga xam ne jóge na Bango ba mën a dem yóbbu ko ca camp ba di xaar la war a def ndax da nga naan ab soldat laa rek jaaxaan wala bu ñu la koy junjung yi nga def musique match daal di ñëw tëddaat am na lu ñuy doyee ab soldat loo xam ne wuute naag doon am tur wi ak taalibe bu ñu la jàngalee ba nga doon ko am na mission bu ñuy xaar ci yow mooy nga doon jullit bu diinee mat doon jàmbaari Serigne Touba di koy liggéeyal doo xam ne royukaay ngay doon bokk yi ñu xam ne Serigne Touba ak daaraam ya ak njabootam nga ak seen daara ya war nañu caa delluwaat te jàngat ko te loolu kilifa yi war nañ cee xalaat mais taalibe yi war nañ cee xalaat ndax Serigne Touba ku mës a jóge ci daaraam ja wala ku mës a jóge ci daara yi Cheikh Madiba foo mës a dem boo fa demee dëkk ba yaa fay man ci gor yaa fay man ci yett yaa fay man ci gas yaa fay man ci sàkket yaa fay man ci defaru dëkk lépp luy saytu dëkk da nga koy man léegi nag damaa xamul ba xam-xam daa barkeelatu ndax léegi da ngay jàng dem ca daara ja jàng alxuraan ba mokkal ko jàng téere yi tax ñu naan nit fóore la waaye boo fi jógee doo mën a am kër waxuma la ab dëkk da ngay jàng ba am bac am licence am doctorat am nangam ak nangam kër doo ko mën a am dara doo ko amal njëriñ mel ne xogg nem lay buñ waxee ñii naan yax nii bu ñuy naan c'est-à-dire mais te c'est-à-dire rek mais ak yax nii mënut a jegal am yëpp defe naa daal dafa am mbokkum taalibe bi mu fi jaar moo xam ne surprise lay doon avant may jox buñu baara jóob rek dama koy laaj ñu ngi dese waxtaan wi une minute rek incha allahu Baye Alsane Ndoye la tudd yaakaar naa ko ràññi ko la daa bokk ak ma nekk ca rajo ba 2 minutes rek Baye Alsane noo déggee waxtaan wi ci Cheikh Madiba bi ñu doon waxtaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki soppe yi Serigne Madiba Sylla di taalibeem Alassane Ndoye Baye Fall Serigne Bachirou Thioune maa leen di nuyu te di leen siyaar te di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jël kàddu ci sama sang bi nga xam ni mooy sama jëwriñ mu nekk fii ci agence bi ci Darou Khoudoss ma nekkal ko ca rajo ba Carrefour nu ànd di liggéey Serigne Touba nag sax ci dëgg nag te tawir ci cëñ taway ca deng te rëgal luñ dara nag lu ñu cay coog ak lu ñu cay mbéeféer Serigne Amadou Ndiaye Ngiraan sama soppe bi Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan sunu soppe bi ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar te di ko jaajëfal di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér Serigne Ahmadou wax la lu rëy a rëy rëy noonu da dañuy yéem Serigne bi te du ñu jéem yéem ak jéem du ñu benn yéem gi am na solo lool waaye jéem gi daa gën Serigne Madiba Sylla mi nga xam ne moom la ñuy waxtaan da nga koy tënk ci murid saadiq rek mu jeex tàkk lan mooy murid saadiq mahabbatu shay rifqatun alayhi yaqinul qalbi dalilun sabrun imtisal awamiri dawaamu alayha qalbun sallimu Serigne Madiba Ngo léegi nag yaay toog xool tomb bu ci nekk nag comme fa nga ca toll ci moom nga jëfe ca doo taxal ko moom àdduna ak àllaaxira kon nun waa saam ñeenti téeméeri bëri koy gerte yamu peese woon bay ko ci daaru Rahman ngee ca saam indi ko jox ko sëñ Moudou Moustapha mu def ko ci fondation jumaa ji forage bañ fa samp nun moom fa sampoo ba tey la nu tàggoo ku mat am na doole joo xam ne day solli nag sax ci wëye ba dañ caa génn benn ci yóbbu ko Daaru Karim ndax pression bi wàññeeku fa mu jaral gerte ga dañ faa samp forage kon loolee noonu war na noo dollee bàyyi xel xam ni ki fi nekkoon jugu bi lim fi defoon jugu fi kon Serigne Madiba dañ ko doon tënk rek ci kem fi nu déggee di leen nuyu te di leen siyaar njabootu sëñ Mouhamadou Moustapha gépp ak di siyaar nag kenn ci moom ak di ci yëkkati kàddoomu di Cheikh Abdoulaye Mbacké soppeeb Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa wax ni saafaras bàkkaar demal ci xurugam gaspar yi di yéene ak xasum torox da dagg foko bi di cak teeru tanub yaakaar soog ko ci gëndu tuub débbe ko kuur tabe taale ko sa war a war a nekkal yàlla ñu luge ko ndoxum xeer sa yekk ko ca nabal teggin naa ne ko koo gis muñ boo ko defee say bàkkaar rok yi nuy sëñ Mbacké suñu soppe bi suñu jànkatu xasida bi sopp loolu sëñ Madiba boo ko tuddee rek daa mu tàggoo sa bopp waa jégal
noo ngi tub tey jéggalu kàddu yi ñu yëkkati jërë ngeen jëfati min iblisa seytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi sant suñu borom tabaraka wa taala di julli ci Mustafa xayru xalqillahi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikhul Khadim Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Khadim Rasul di sant sunu yaakaar sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bassila di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu fayal ñu ko ngën ngi fay ndax moo ñu ci boole ba ñu bokk ci di ko ñaanal sunu borom liggéeyu barkeel bi nga xam ne doon na ko liggéeyal borom Tuubaa ba borom Tuubaa gërëm ko liggéey boobu yàlla na baawaan ci mbooleem ay taalibeem ak i sëtam ak i doomam waaye ba àgg ci mbooleem jullit ñëpp mu mel ne ci côté bi nga xamante ni kii la ñuy féetale woon muy commission culture te mooy ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum njàngu alxuraan ak xasida bi nga xamee ne ñoo ngi waajal màggalu Serigne Mady Bassila ba fi bis bi ba fi ñu toll nii ñoo ngi ci njàngu alxuraan ak xasida di ko defee ni nga xamante ni noonu lañ la ko sante woon mu mel ne commission culture ak ñi leen doon jàppale ci liggéey bi jàng nañ ñeent fukki kaamil ak juróom muy 45 kaamil yoo xam ne jàng nañ ko fi def ko addi Serigne Mady Ba sukkur raafe yi nga xamante ni joxe woon nañ ko nit ñi doon ko jàng doon ko waajale màggalu Serigne Mady Bassila gi am nañ ci 19 792 muy lim bu am solo moom it am nañ def nañ ko ci sukkur raafe def ko addi Serigne Mady Bassila kon li nga xamante ni mooy mboolem xasida yi nga xamante ni moom lañ jàng ci bis bi du ñu tudd xasida gu ne waaye dañoo global lépp boole ko mu nekk 157117 mooy li nga xam ne moom lañ jàng ci ay 517 15517 moom lañ jàng ci ay xasida bi nga xamante ni moom lañ bañ xëyee ba léegi ci lañ nekk ay basmala jàng nañ ci 2600 muy lim bu am solo 20600 ñaar fukki junni ak juróom-benn téeméer jàng nañ ci ay basmala salaatu ala nabi am nañ ci 33300 am nañ ko ci 30330 am nañ ko ci ay basmala loolu nekk lu am solo loo xamante ni waa commission culture bi ñu jàppee bisub Serigne Mady Bassila bi ba fi ñu toll nii ñoo ngi ci doon ko ñaanale suñu sang boobu suñu sëriñ Serigne Mady Bassila di ñaan yàlla mu jotale ko ca yool ba ak mboolem way daw li jullit yëpp ak mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp ñu ngi déglu baax ci kàddu yi waaxiru daxwaana in alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah daara bi teg ko ci loxol suñu kilifa gi nekk ci jotaay bi di bàyyi sëñ Mbàkke Mouhamed Sylla mu jàllale ni ko mboolem ñu nekk ci jotaay bi ñëpp noonu ko Ahmadou Diong waxee bay jagal kàddu gi mel na ni waxtu way xat ndax sëñ Bara Diop mii nekk sama ndeyjoor moo jiite fédération kër sëñ Mady Bassila yëpp waaye sëriñ Moudia Diop bii nekk sama loxol càmmoñ moom it moo jilee mboolem daayira matériel du tànk yi kenn ku nekk ci ñoom amoon nga ci kàddu ndax kenn ku nekk ci ñoom di ngaa jiite bàngaas jiite mbooloo waaye kàddu yooyu dañ ko dëxëñ jox ma ko wax ne na nekk genn kàddu ñu jotale ko ci mbooloo mi kon waa daayira matériel du kër sëñ Mady Bassila ci njiitul sëriñ Moudia Diop am ñu ko seqal ñëpp mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal seen taxawaay ci sëñ Mady Ba seen pas-pas ak seen yitte ci sëñ Mady Ba nee na mi ngi leen di ñaanal baax ci barkeb Cheikh Mady Ba ndax kenn ku nekk xam na ne ba bis bi jubsee ba léegi li ko jiitu weer kenn ku nekk bàyyi nga sa yitte bàyyi say soxla tëj sa place waxtu wu jot ñuy daje fii ci kër sëñ Mady Bassila gi di fi waxtaanee naka lañ def ba bis bi jàpp muy góor muy jigéen waxtu wu jot ñu ngi ci kër gi di xool naka lañ def ba liggéey bi mën a jàpp kon nee na mi ngi leen di sant bu baax mi ngi leen di gërëm bu baax waaye di sant mboolem ñi mu àndaloon liggéey bi ñëpp nag moo xam ñi nekk biir Touba moo xam ñi nekk ci ëtti Serigne Mady Bassila yi noonu ko imam Malick tuddee woon ci suñu section yi mboolem fu sëñ Mady Ba amu ëtt kenn ku nekk sa liggéey ak na kon sëñ Muudu nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm waaye mi ngi dellu soññoo bu baax
ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéeyal sëñ Madiba te xam ne ñun ñi ngi xëy ñi ñooy taalibe sëñ Madiba loolu moo ñu fi dese kon mi ngi soññiwaat mboolem fu suuf sax soo nekk mi ngi lay soññiwaat nga feddaliwaat sax laxasaay waaye ñu suñu borom dogal ñu fare biir Touba yëpp mi ngi leen di soññiwaat ñu gën a góorgóorluwaat bu baax gën a jàppaat ci liggéey bi bu baax ndax kenn ku nekk gis na daayira matériel ba mu taxawee ba léegi jëfam mi ngi koy gis kon nee na mi ngi soññi góor mi ngi soññi jigéen mag ak ndaw ñu góorgóorluwaat jàppaat ci liggéey bii te xam ne liggéey bi kat kenn ku nekk gis na ni ñu doxee ñu ngi laaj lu nit ñi am waaye fi ñu ko defee ku xool teg sa bët kon nee na mi ngi soññi ñëpp ginnaaw bu mu leen santee gërëm leen mi ngi leen di soññiwaat ñu takkaat suñu laxasaay gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax kon sant na mboolem ëtti Serigne Madiba Sylla yëpp waaye sant na mboolem ñi fare Touba ñëpp nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm.